بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما عرج به مررت بقوم لهم أسفار من نحاس يحمسون وجوههم وصدورهم فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na lamma xurija bi jamono ba nga xamee ne yéegal ne ma mu ne marartu romb naa bi qawmin ay nit lahum ñeleen asfaaran ay wee mu ne min nuxaas ay wee yoo xamante ne si nuxaas mooy weeyu përëm wee yoo xamante ne ay përëm la mu ne yaxmisuuna wujuhahum ñiy xotti seen kanam wa sudurahum di xotti seen dënn fa qultu ma wax ne man haulaa ya jibril ñi ñàlla yow jibril mu ne qaala jibril ne ko haulaa lazina ñi ñoo xamante ne yaakuluuna luhuma naasi ñi ñoo xamante ne doon nekk si kaw suuf di lekk yàpp nit ñi mooy di leen jëw waaye yemuñu foofu de wa yaqa'uuna fi a'raadihim ba pare di yàq seen der ñi nga xamante ne dañuy nekk fii di jëwaate rek di yàq deru nit ñi ñooñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu yéegee dafa fekk ñu jël seen weeyu përëm di ko xotti seen kanam ak seen dënn. kon su ko defee rek ñu jéem a xam na ne jéem a góorgóorlu jéem a tënku bàyyi yooyu yëpp yi nga xamante ne mooy wàllu jëw ak wàllu nga xamante ne mooy yàq der so loolu nag jamono ji nekkan ci Sénégal daf ma ni loolu farata la. kon su ko defee rek ñu bàyyi sa lu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.